mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci suñu ñetteelu numéro ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan ci xalifa borom Ndiassane yi tey nag mu mel ni rek ñu ngi ci ñetteelu numéro fas yéene waxtaan ci ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Mamadou Kunta. Kan mooy El Hadji Mamadou Kunta? El Hadji Mamadou Kunta mooy ñetteelu xalifa borom Ndiassane waaye itam di doomam moom moomu El Hadji Mamadou Kunta ki nga xamante ne nag mooy waajuram bu jigéen di soxna Sadio Ba moom soxna su tedd kooke moo daal di nekk ki nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen moom El Hadji Mamadou Kunta mu gane àdduna ca Ndiassane ca atub 1901 ba mu nekkee ndaw nag comme niñ koy faral di defee borom Ndiassane ñu daal di koy yóbbu foofee ca gànnaar mu daal di jàng alxuraan ba mu fa nekkee nag mu jàng fa alxuraan bu baax a baax ay jamono di dox ba mu dellu siwaat ci Ndiassane ñu daal di teewlu ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mouhamed mi ñu doon digtal li nga xamante ne mooy taarix googee. El Hadji Mamadou Kunta di doomu Cheikh bu Mouhamed Kunta ak Sadio Ba. yaay ñu tudd baax nañ lool macha allah dafa fekk mu bokk ci ñaari famille religieuse dinaa ko wax ndax yaayam mi ngi cosaanoo Wuro Madji yu bu ngi di dégg ci Fuuta foofu la jóge di doomu Ammee Ba ñëw fii bàyyi ko sëñ El Hadji Mamadou nag amoon na mag bu ñuy wax soxna Astu Kunta ñooy ay cheikh la ñu woon moom moo ci topp am chance su fekkee dundu seen waajur ndax ñoom 1901 lañ gane àdduna moom sëñ Abdourahmane ay jumeaux lañu ay xarit lañu ay àndandoo lañu sëñ Abdou moo ko fet mag tuuti ay weer mais nag dina ànd bi Cheikh Bou Kounta yóbbu leen premier Gànnaar en 1907 ñu dem Gànnaar boobu nag tout tànk lañ daal di dem ñëwaat nag bi seen waajur génn àdduna ñëwaat bi ñëwee nag toog fi Cheikh Bakay delloo leen lañu ñibbi si ñu samp kër jël seen lépp nag jox ko Cheikh Bakay mooy seen sëriñ muy taaw bu mat taaw bu taawu famille bi tel leen responsabilisé nee na dañuy yeew benn leen rek mu leen tey de ku nekk da nga taal da nga dem da ngay commencé seen jël mais boobu préparé na leen yor seen lépp mais mu ngi leen jàngal àdduna. kàddu yi am na solo Serigne Mouhamed ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci tegtal yooyu mu ñu doon tegtal ci ki nga xamante ne nag mooy maamam di El Hadji Mamadou Kunta di ñetteelu xalifa borom Ndiassane comme ni ma leen ko waxee rek ba mu demee nag ca gànnaar mu daal di dellu siwaat la ko andi woon nag nekk rek ab tiis di génn àdduna ki nga xamante ne mooy waajuram bu góor naka noonee nag la ko magam Cheikh Albekaay daal di téye mook ay rakkam ak ay magam di leen tette bu baax a baax teg leen ci yoon bi nga xamante ne moom la borom Ndiassane namoon ci ñi nga xamante ne ñooy doomam yu tedd yooyee noonee la ko magam Cheikh Albekaay daan defee ba bés ñëw mu daal di génn àddina mu nekkoon rek ab tiis génn àdduna Cheikh Albekaay googu mu métti woon lool ci ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Mamadou ak ay rakkam ak i magam jamono di dox ba ki nga xamante ne mooy magam boobu di Cheikh Albekaay daal di génn àdduna mu nekkoon tiis comme ni ma leen ko waxee ci moom moomu di El Hadji Mamadou ak i magam ak i rakkam jamono di dox nag mu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy tukki ci dëkk yeeg dëkkaat yi moom El Hadji Mamadou Kunta jaar na foofee ca Mauritanie jaar Saalum ak yeneen i dëkk loolee waral sax tey jii ñuy faral di gàmm ga nga xamante ne mooy gàmmu Kamataan gannaaw liggéey bu am solo ak jaamu yàlla bu am solo ba nga xamante ne moom la doon def ca dëkk bu sell googee loolee lañu ki nga xamante ne mooy professeur Ahmed Kunta daal di xamal ñu teewlu ko mu gën ñu ko yaatal. ba Cheikh Albekaay génn àdduna mu nekk un choc ci ñoom un choc émotionnel ndax kooku lañ yaakaaroon moo def seen lépp mooy mottali seen tarbiya ñu toog fi nag ba Cheikh Lamine ñëw mu baax ma système dañu wax ni toog na Ndar ay weer bi Cheikh Albekaay gaañoo doog a ñëw jigéenam bu ñuy wax Lalla Bu koo dégg ñu ne Lalla Bu rek mooy magu Cheikh Lamine boobu ñuy wax nañ ko téye jigéen ju am solo nga noonu moo fi jógee saxaaru suba dem Ndar sëñ Cheikh Lamine di ko nuyu mu ne ko bul ma jox sa loxo ñibbi sëñ Cheikh Albekaay génn da nga toog fi le lendemain mu ñëw da ko dégguloon te bu muy ñëw oto la indi Cheikh Lamine ku teel a am wërsëg la ci côté boobu ak loolu voiture yi ñu takk ci ginnaaw oto tubaab yi di ko def nekk mooy caravane yooyu moom la wàcc mu ñëw penc mu ndaw la wàcc def xayma toog fa ñëpp fekk ko fa rakkam yëpp daw ñëw ndeysaan avec beaucoup de respect nag su ñuy ñëw di ko seet si
fële lañ sim seen dal xalaatoo tuubay dañ koy fay ñëw nag raam bu ci ko di waxtaan ak moom juróom-ñetti fan bi su nekk ñu rey ay nag ganale ko ba juróom-ñetti fan yi mat ndeysaan ñëw ne ko donc dañoo bëggoon ñu waxtaan ñu ne ko waaw yéex nga ñëw mais am na lu bari doxal nañ ko ba nga ñëw xilaafa baa ngi doon sa loxo mu daal di toog bi ñu toogee nekk fi jàpp ak moom ñu jékki-jékki xam ne ay rakk rek mu ñëw wër seen benn mbag nekkutul baay ak doom nekkutul taaw ak ay rakk mais Cheikh Sidi Lamine la ñu tàggu ko si tàggu bu rafet ne ko ñu ngi bëgg a dem nag Saalum Saalum mooy le bassin arachidier boobu loolu rek moo fi am usine amul leneen amul liggéey si suuf rek. mës na tukki ba dem Guinée te booba yëf yi demeewul nii warukaay amul ay fas dem na Guinée daan na tukki bu baax Mauritanie mais aussi bi ñu ñëwee si biir Sénégal ndax daan na fekk tamit sëñ Modou Moussa doomu ndeyam la nañu insisté bu baax mooy alliance entre les familles ku jege sëñ Modou Moussa taawu Sëriñ Tuubaa la nee nañu bu muy dem sax moo ne ko waaw fële de barabu liggéeykaay la ca Saalum nga tel fa dem jàppale ko ci wàllu yooyu booba soo jëlee seng wala dara wala lu ñuy defaree kër dafay rëy te boobu tamit soo jógee canton di dem ci canton autorisation nga doon dem day mel ni ku tugg ak passeport ndax il faut ñu wan ne lii dañ la koo jox da ngaa war a dem nangam l'administration coloniale dafa leen doon contrôler mu dem na Kamata en 1942. mais nag dafa dem ñibbisiwaat Ndiassane bàyyi fa famille bi doog nag 43 nag mu dem installé wu foofu mais comme soo demoon Kamata jamono yooyu forêt la lu gayndee nga fa lépp nga fa mu dem nag fekki fa benn taali bu mag bu xaadaree bu ñuy wax góor gi Moussa dëkkoon foofu ci biir forêt bi mu ñëw wàcc ak famille am soxna yi ñoo njëkk a dem sama maam Aminta Fall Bambado mooy waaye jur Alaaji Mambu Fati yaay mu soxna Fatimatu mu soxna mu sëñ Abdourahmane ñoom ñoo jiitu ak taaliba yu mag yi ku ñuy wax Iba Ndiaye ànd naag moom ku ñuy wax Bu Jóob mooy maamu Cheikh Bu Jóob ànd bu yàgg la ànd mbokk la ànd kóllëre la ku ñuy wax Male Kayta ci Bargny soxna am na soxnaam bu wàññeeku ci fan yi kooku foofu la ko jël ci cosaan boobu la mooy famille Kayta boobu nekk Bargny ñoo ñooy taalibe yi ay tout tànk leen mu yóbbaale leen def daara Iba Ndiaye Baye Birane ko jàngal mu ubbi fa daara di jàngal ay moromu taalibe ñu dem foofu pour jaamu yàlla nag dafa ànd ak liggéey ñu ne il faut ñu dund bi mu demee fekk fa taalibe boobu mbënn moo leen dàqee foofu ñu nekkoon ndox mi daan génn si suuf wala muy taw rek mais ndox mi daan génn si suuf di ball mu dem fekk fa benn chef de canton bu ñu Abdou Souley Ba mu gis ko rek bëgg ko ndeysaan mu xeesaayam mu dafa taaru woon taaru biir taaru biti si jikko ci teey ci mbaax ci générosité gis ko rek bëgg ko boppam ne ko fii baaxul na ngeen yéeg ci kaw loolu mooy indi Kamantaan foofu ñu nekkoon noonu Kër Moussa la tuddoon bi ñu yéegee nag la nekk Kamantaan mais benn naar ñu fekk ko fa ne ko tuddee leen ko Ndiassane Saloum ba tax na alaaj Mambu ku ko Kamantaan sax mu ne déedéet da nga daan Ndiassane Saloum Kamantaan. gannaaw tukki yooyu nga xamante ne daan na ko def moom Alaaji Mamadou Kunta jamono di dox mu dem ba daal di toog ci li nga xamante ne mooy xilaafa waajuram woowee noonee la doonee ki nga xamante ne mooy ñetteelu xalifa borom Ndiassane mu daal di fay liggéey nag liggéey bu am solo naam sax toogaayam ci xilaafa gi yàgg boobu ki nga xamante ne mooy Serigne Mohamed sax dina dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy toogaayam ci xilaafa gi moom Alaaji Mamadou Kunta ñu daal di koy bàyyi rek moom Serigne Mohamed mu daal di ñuy tegtal yooyu li taarix bi mu toogee nag toog na ñaari at ak juróom benn weer ndax mi ngi toog le 27 novembre 73 déglu leen ko gaañu le 3 mars 76 lan la fi def lu kenn musul def ndax Ndiassane dafa toog ne nañ ko lotissé xoolal ma loolu amuloon mbedd lépp dafa jalu woon nañ ko lotissé lotissement bi nag du lotissement boo xam ne dañuy dédommager ay nit ne nañ ko aligné ñu génne mbedd yi
ba mi ngi ci feebar bi mais lieutenant général am mooy sëñ Alaaji Mam moo ko ñu wax Chérif ak keneen ñoo lut sëñ Ndiassane metti woon na moo lëpp Ndiassane donc ku tey ku la ko wax mu noonu moo lut sëñ Ndiassane bi mu ko lotissé c'était en 74 dafa ñëw rek nañ lot si Ndiassane ñoo tool bu mag bi posé wuñu mu ne balaa ñuy wax tool am fu ñu dëkk teg ko nag ci loxo doomam Alaaji Mam mu amoon fit lool ànd ak Chérif mooy magu Maam As waaw bi mu gaañu sax yàggu ko amoon xol ko amoon doole la ku amoon fit la ñu ànd keneen nag nga gis néegi daal mu ne bu ñu toj bu benn bu am endure góor gu baax ga góor gu tedd ga oyof fonkoon taalibe fonkoon yi njaboot loolee la ñu sëtam daal di xamal muy ki nga xamante ne mooy Serigne Mouhamed Kunta loolee la ñu daal di xamal ci ki nga xamante ne mooy ñetteelu xalifa borom Ndiassane di El Hadji Mamadou Kunta moom nag mu fonkoon njaboot lool fonkoon taalibeem dem sax bay bokk ak ñoom benn ndab gi ñu doon lekkee loolu ku ne xam na ne oyof dong moo ko waraloon noonee la doon dundeek ay taalibeem ñu dem ba jamonoy 1973 mu daal di dëddu àdduna moom El Hadji Mamadou Kunta mu nekkoon nag ab tiis ci ay taalibeem ab tiis ci njabootam waaye nag ñu daal di koy waajal waajtaay bu mucc ayib daal di koy dénk ki nga xamante ne mooy boroomam ñu koy ñaanal yàlla woyofal suuf ci kawam te taas ñu ci baaxkeem. génn àdduna 76 nag mu ko feebar bi gën a yokku am na lu mu si ndax da doon bi mu avant muy toog la feebar di faju ji Gàmbi ku ñuy wax docteur Pama docteur bu xarañ moo ko doon faj bi ñëwee man maa doon dem Gàmbi jël garab yeeg yooyu te dafa wóoloon garab yooyu ndeysaan ñëw nee na mag ñëw sëñ Mamadou à l'âge de 75 ans la génn àdduna ndax mi ngi génn àdduna 76 te 1901 la mooy li ma doon logique boobu ma la doon wax noonu gis nga ko macha allah fekk nañu defar Ndiassane préparé woon na Cheikh Sidi Yahya macha allah le 3 mars mercredi 3 mars 1976 ànd ak sagom dafay wax ba fàtto di ràññee booba gàmmu jub na mu ne ndax bale nañ penc bi fi nag dépassé na loolu léegi oto mbali yi ñooy ñëw boobu dañ daan bale penc mi am na ñoo xam ne loolu rek lañ daan def nañ def le ba mu ndekoo moom mooy juutu gàmmu bi noonu la ñu denc ko sa xabru di ko jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Mouhamed ci kàddu yu am solo yim ñu doon digtal ci ki nga xamante ne mooy ñetteelu xalifa borom Ndiassane di El Hadji Mamadou Kunta di leen fàttali nag ne guddik barke gi jot na ñu jàpp ko aljuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi di le 23 février mu war a tombeek li nga xamante ne mooy 109e édition te di leen jox li nga xamante ne mooy rendez-vous si suñu beneen numéro ñu fas yéene waxtaanee ki nga xamante ne mooy ñeenteelu xalifa borom Ndiassane di El Hadji Cheikh Sidi Yahya. Taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Ndiassane 14 Sha'ban besam dellu si na